mbokk yi gis ngeen série bi ak li ñuy joué ci biir dafa am ñuy dund loolu muy wàllum waasu ak askan ak deret ak yi ñuy demee géwél ak géer géwél yi waruñoo see géer yi waruñoo see géwél yi dafa am suñu benn jigéen bu ñu envoyé ay audio yoo xam ne seen groupe famille la ko jëlee benn oustaz dafa wax li ni mel di ko layee bi ismi diin ci turu diine di indi ay hadis yoo xam ne dañ ko askanale yenente bi waaye wérul te des na ko leeral lu tax ñi koy waxtaanee te bëgg ci def ay leeral audio yi mënuñu koo teg fii ndax mbirum groupe la rawatina groupe famille waaye des na leeral wax ji ak boroom xam-xam yi nga xam ne ci wax yooyu la ñuy sukkandiku bay bëgg a daganal loolu ndax am na ñoo xam ne waxuñ ko ci kaw waaye loolu lañ gëm au fond bu ci jiitu mooy yenente bi alayhi salaatu wasalaam musul encouragé lii di wàllum waaso bay wax ni ñii ñoo war a séeg ñi ñii ñoo war a séeg ñi li yenent bi wax ak li yenent bi def dafa waroo ak loolu lan la yenent bi wax yenent bi nee na iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa ankihuhu illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir yenent bi nee na képp koo xam ne dikkal na leen ngeen gërëm lu diineem ak jikkoom gis nga ngeen gërëm lu diineem ak jikkoom may leen ko seen doom mu sëy ak moom am ci saxaaba yi ñu commencé naan in kaana fihi kaza wa kaza commencé li may ayib yenent bi ne leen bamtuwaat li mu waxoon ba mu ñetti yoon képp ku leen dikkal te ngeen gërëm lu diineem ak jikkoom may leen ko seen doom mu dem sëy boo leen ko deful fitna su rëy dina am ci kaw suuf ak yàq gu bari mooy xale yi di sëy seen biir te kenn mayewu leen doomu njaaloo yi di bari fooget caaxaan gi di bari lii la yenent bi tere beneen ba ca topp mooy yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo jël kii di Zaynab bint Jahsh may ko Zayd te ku ne xam ne Zayd nekkutoon arab ba pare Zayd ab jaam la woon noonu la tàbbee ci loxo yenent bi ginnaaw ga la ko yenent bi goreel te Zaynab bint Jahsh bokk ak yenent bi alayhi salaatu wasalaam askan nekk ku tedd lool kon yenent bi xoolutoon lii beneen ba ca topp moom yenent bi alayhi salaatu wasalaam takk na soxna soo xam ne yahud la muy Safiya bint Xuyay takk na ko te kooku yahud la ginnaaw ga la daal di tuub dugg ci lislaam kon yenent bi musul encouragé mbirum askan ak deret ak waaso xadis yi ñu koy askanale benn bi mooy xadis bu muy naan al arab ba'duhum akfa li ba'd abilatan li qabil ak yi ñuy demee loolu yenent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko askanale waaye waxu ko ad daarul ko ni mu wax ci ilallah ya sax xadis ba wérut ibnu abi xaatam ibnu al qattan ak yi ñuy demee ñoom ñëpp dañoo jam xadis bi ibnu abdul barr nee na xadis bi munkar mawdu dañ ko fental yenent bi ñëw na ci benn tariq boo xam ne Muaz moo ko solo am na ci beneen tariq boo xam ne ibnu omar moo ko solo am na ci beneen tariq boo xam ne omar moo ko solo xadis yooyu di wax ci wàllum waaso ak askan yépp benn wéru ci te maa ngi défier képp ku ko bëgg a wéral maa ngi lay défier wax ma fooy jaar ba wéral xadis yi benn wéru ci li yenent bi wax te mu wér dafa waroo ak loolu bal sax dafa waroo ak alquran yàlla daf ñuy wax ne inna akramakum indallahi atqaakum nan la yàlla di waxee lii ba noppi yenent bi di ñëw di wax loo xam ne dafay contrainte waxu yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala imam ali bañ ko laajee lu jëm ci sëy wàllum waaso ak yi ñu demee li mu wax mooy annaasu ba'duhum akfa'u li ba'd arabiyuhum wa ajamiyuhum ursiyuhum wa xaashimiyuhum iza aslamu wa amanu nee na nit ñi ñoom ñëpp ay nawle lañ arab bi ak ajam bi mooy kudul arab ay nawle lañ xaashimi bi ak qurashi bi ay nawle lañ lan mooy wane ne ay nawle lañ nee na bu ñu tuubee dugg ci lislaam nekk ay jullit bokk nekk ay mbokk ci wàllum gëm yàlla rek nee na ay nawle lañ comme ni ko yeneen ti waxee kon nag lii mooy lu wér islam musta encouragé ay wàllum waaso wala naan ñii ñoo war a sëy ñii waruñoo sëy islam musul encouragé loolu beneen ba ca topp mooy oustaz yi nga xam ne ñooy wax li ni mel nañu ragal yàlla ci li ñuy wax rawatina ñu nekk ci groupe famille ak bëgg lu neex maire yi nañu ragal yàlla ci seen wax yi te xam ne mënuñ koo indil lay bu wér ci lislaam kon nag lii la lislaam wax lii la yenent bi wax te jëfe ko leneen lu waroog lii yenent bi waxu ko innamal mu'minuuna ixwa jullit ñëpp ay mbokk lañ kon nag li fi nekk mooy nañu xool critère ndax nit ki ku baax la ndax ku yaru la ndax ku laab la ndax jikkoom rafet na ak yi ñuy demee lii moo jara saytu maay pas ay askan wala ay deret lay yiñ ci mën a indi bari na lool waaye nañ doy looli wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu